man na maa waat ci yàlla man na maa waat ci yonent bi man na Cheikh Ahmadou Bamba ëllëg bu ngeen fa amul dara kenn du fa am dara mukk munu la bismillahi rahmani rahim ma jéem a kañ te bàkk Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi Mbakke yaa nu yem ma jéem a kañ te bàkk Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi Mbakke yaa nu yem doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet jikko waral mu bare ay xame doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet jikko waral mu bare ay xame murid yaak Tijaan ña ngi fay dajaloo ñoom yee jëla ñoo day dagan tey tegaloom dongom ya mokku lool di leeral seen kanam bukkun fataaju ñam du gantuma ko xam Seex Abdul Karim Sëriñ Abdul Karim Seex Abdul Karim def leen nii ñu màggal borom makaarimal axlaaq delloo na Seex Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga tedd lool ngir barke ba delloo na Seex Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga tedd lool ngir barke ba rafet jikko waral mu doon ku ñi tarbiya ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya ku man na def kenn aayiwul gindi ko reer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer ku man na def kenn aayiwul gindi ko reer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer mooy waaja daayor paaka mbaa mu yor yatam batin ba cëkkalum ca lay raxas xelam ne leen ko jaajëf Seex Abdul Karim ne leen ko jaajëf te ne ko jaaraama waay doomi Sëriñ Fallu Mbakke mat na waay demul dikkul tawaaji jaxle seeti ko sabu fa bayi ko gindi ku sant ko de wër ci àll bi jaxay teraangam boole ñi mi dundal te kenn deful daraam Sëriñ Abdul Karim ku dem këram ba gis na muy defe ganam waxam ja day rafet te day dëppook jëfam day wuufe ngir waaf lu baax da ko mane yér ma jéem a kañ te bàkk Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi Mbakke yaa nu yem ma jéem a kañ te bàkk Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi Mbakke yaa nu yem doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet jikko waral mu bare ay xame doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet jikko waral mu bare ay xame murid yaak Tijaan ña ngi fay dajaloo ñoom yee jëla ñoo day dagan tey tegaloom dongom ya mokku lool di leeral seen kanam bukkun fataaju ñam du gantuma ko xam Seex Abdul Karim Sëriñ Abdul Karim Seex Abdul Karim def leen nii ñu màggal borom makaarimal axlaaq delloo na
Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga tedd lool ngir barke ba dëloona Seex Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga tedd lool ngir barke ba rafet jikko waral mu doon ku ñuy tarbiya ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya ku man na def kenn ayiwul gindi ko reer dëkkal ko gis ko nii gaañ yi fu àjjuma jotee ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw taxawee liggéey bu am solo bi tey nag mu doon loo xam ne ci biir semaine bi yëpp dañ koy waajal ndax ginnaaw bu ñu jàllee tey ci àjjuma suba ci samedi la ñuy commencé dëgmal waajal àjjuma bi di ñëw te lépp nag di ci sàkku ngërëmu sëriñ bi lañ ci sàkku ndax jëmm ji nga xam ne mooy sëriñ Abdou Karim Mbacké képp koo xam ne làq nga gërëmam di nga làq juróomi gërëm ndax moom suñu gërëm ci Ahmadou Bamba dañoo gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa kon nag incha allah fédération Makarimu Akhlaq na saa su nekk jaayante ci sëriñ bu tedd bi muy sëriñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimu Akhlaq di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tam ànd ko wér nu ànd koog suñu jëwriñ sëriñ Khadim Ndaw mi nga xam ne kenn ku ci sunu yaakaar di ko ñaanal fan wu gudd loolu wu ànd ko wér góor yàlla yi ànd ci ak mboolem yaay fan yi ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la ñu seqal liggéey bi yëpp di ci def taxawaay bu rafet gis ngeen ko nii ku gis li yaakaar naa sa goro gis dimanche am solo bu nga xamante ni nangu digal TV fu mu toll mi ngi leen koy wan ànd ko gën wéy leen nag di ànd ak nangu digal TV ci ay image yu leer nangu digal TV kenn demul ñu ci lay waaye nangu digal TV day nangu digal TV ñu ngi koy def jëmale ko ci liggéey sëriñ bi ànd ko jëwriñ sëriñ Khadim Ndaw di ko ñaanal mu yàgg ci loolu tam ànd ko wér Baye Fall yaa ngi Baye Fall yi di def taxawaay bu rafet ci gis ngeen ko nii day sànn am na solo lool kon dama lay bàyyi programme bi rek ba ci kanam sëriñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimu Akhlaq yàlla na ak fu ñu mën a nekk rek kenn ku ci nekk ñu dinañ jox wàccuwaay bu baax a baax jamono bi nekk saa su ne ngeen ànd ak ñun ci image yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy am ci nangu digal TV tey nag gis ngeen ko ñuy def taxawaay bu rafet jëmale ko ci sëñ Abdou Karim Mbacké ci njiitul jëwriñ sëñ Khadim Ndaw mi nga xam ne moom moo nekk ci bopp liggéey bi gis ngeen ko nii nga xam ne àjjuma bu nekk fédération Makarimu Akhlaq nangu digal ñu ngi koy def jëmale ko ci sëñ bi ànd ko mbooleem Baye Fall yi ak mbooleem Yaay Fall yi nga xam ne àjjuma bu jot ñu ngi takkatoo àndandoo boole seen i xol ak seen i xalaat fa seen i joyal seen lépp jëmale ko ci sëriñ bi di liggéey sëñ Abdou Karim Mbacké di ko sant di ko ñaanal mu yàgg fi lool tam ànd ak wér gu yaram ndax lii lépp moom la gis ngeen ko nii dag yi li nga xam ne noonu lañ ko gaañ yi defee ànd ko ñun ñu doon loo xam ne liggéey bu rëy la ndax desee wuñ ci àdduna lenn lu dul liggéeyal ku tedd ko si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaye liggéey bi ñu liggéeyal sëñ Touba nag ñu ngi koy jaarale suñu yaakaar bi muy sëñ Abdou Karim Mbacké ndax tey jii bu ñu demee ba fédération Makarimu Akhlaq nangu ndigal di jëf lii di muy gën di yokku lépp ci moom la ci ay ñaanam moo nangu te dañuy ñaan yàlla ñu dem ba nga xamante ni ay téeméeri bool moom lañ am yéene di ko ñëw di ko andil sëriñ bi te am nañu yéene jooju di ñaan sëriñ bi mu jàppale ñu si loolu nu am ko ci daraje si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaye nag ànd ko suñu jëwriñ yi nga xam ne heure bu xëyee yëngoom ak dalam ak bëggam lépp sëriñ bi la muy sëriñ Abdou Karim Mbacké muy jëwriñ Khadim Ndaw kenn ku nekk ràññee taxawaayam ak pësteefam ak pas-pasam ak bàyyi gi nga xam ne Aliou Ba sëriñ bi gërëm na leen
nee na seen toog yu baax na lool te bëri lool Aliou sëriñ bi nee na gërëm nañu seen toog yu baax na lool te bëri lool ndax lii teraanga la teraanga nag yóbbu ko fu ñu koy terloo sëriñ bi teral jaamu yàlla rek ko tax a jóg loolu xam nga ngeen ko xam ni loolu ci la ne mu mat lool ca moom waaye ngeen ñun duñ bàyyi xel loolu te ci def suñu loxo jël suñuy bagage tàmbal bagage sëriñ bi xam ne ay bagage yi dana yegg rek loo xam ngeen def loolu bu ñu koy faral yu bés waaw sëriñ bi nee na bu ngeen xamul ni lii jëmul ci lu baax lu mel nii bu ngeen ko nangoo defee nii moo tax ngeen nangu woo defee nii moo leen di xamal lu baax rek te sëñ bi si xaadim bi wax dëgg yàlla te mën a toppatoo mbooloo la ku mën a rëgët mbooloo la ku leen mën a jàngal liggéey bi dëgg yàlla léegi góorgóorlu bu baax gars yi mu àndal ay gaynde la ñoom Fall Ali Babo waaw ay jàmbaar dëgg la noonu dëgg yàlla bëgg nañ la sopp nañ la xale yu jigéen yi ñëpp dañoo tax waaw liggéeyal la rek ànd doog yar ak teg lii ngeen di def nii àdduna xaj na ci danañ ci fasale ñëpp nee na fi ngeen toog nii seen Fall nee na dafa mel ni télévision Sine Fall. est-ce que. nee na état bi ngi Dakar loolu. émission yi ñu jógee. di jëfi doomi sëriñam di Cheikh Abdoul Karim mu Cheikh Modou Fadel di rakkam di doomi sëriñam di xaritam nee na mu ngi koy ñaanal ci barke Cheikh Modou Fadel mu yàgg fi lool li mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa lépp di taalibe Sëriñ Fallu rawatina Sëriñ Fallu mu def ko ni mu ko bëggee nee na xam ne xëy na fu mu taxaw ngeen taxaw si ginnaawam rawatina jëmm ji nga xam ne mooy Xaadim Ndaw mii di kenn si ñun nee na waajuram mu baaxoon maamam di baax ja lépp sëñ Fall la woon léegi lépp mu bàyyi ko ànd ak sëñ Karim nee na mel na li muy def ñëpp la ko defal yàlla na fi yàgg ak sëriñ bi nee na li ñuy liggéeyal sëriñ bi yàlla na ko sëriñ bi nangu nee na sëriñ bi nangu na ko sax ndax nee na bu ko nangutoon ndax lii du am ndax sëriñ bi noppi na si lépp loolu la sëriñ bi taxaa wax nee na mbiram da ko defar ba mu jag kon nag fu yàlla boole ak sëriñ bi donc da ngaa war a jëf rek di liggéey rek di bëgg rek bañ a jàq bañ a jaaxle nga xam ne lépp sëriñ bi defar na ko ba noppi nee na fii day dëkkub sëriñ Fallu nee na sëriñ Fallu sëriñ Tuubaa moo ko digaloon mu dëkk nee na sunu borom dogalee ñu am tay barab nee na loolu lu ñu war la nee na Tuubaa moom Tuubaa ñëpp nee na fii moom kër sëriñ Fallu bi kon nag jërë ngeen jëf xolam sedd ñu fii nee na sëriñ Tuubaa jàppal ñu soog taalibe ci barke Cheikh Modou Fadel yokk xéewali musal ñu gudd fan ak lépp ànd ak wér ak wërsëg bu yaatu nag ñu loo xam ne mën nañ see liggéeyal sëñ bi nee na sëñ Xaadim sëriñ baa ngi lay sant bu baax a baax nee na mu nga sant bu baax a baax jërë ngeen jëf waaye toll nee na ñu fas rek waaye toll la ci ko bëgg rek moo nekkoon jotaay bi nga xam ne moo amoon fii ci sëkk bi nga xam ne mooy kër sëñ Mourtala Mbacke moom Cheikh Modou Fadal Mbacke joxoon ndigal sëriñ bi mu doon ko tax ànd koog mboolem Baye Fall yi ak mboolem soxna ñoom ñëpp def ci liggéey bu am solo ngeen gis ko nii nag.